أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. mbokk yi ñuy topp te ji ñu topp ci seen chaîne YouTube bii di Siraj TV, ñu ngi leen di nuyu baat nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci yi nga xam ne dañ koo sib ci koor. yiñ sib ci koor bokk na ci ya nga xam ne day jiitu sëy. nit ak soxnaam bu ñu nekkee ya ñuy doxal lu jiitu ñuy sëy dañ koy tuddee ay préliminaire. yooyu sib nañ nit ki def ko ci weeru koor. bu fekkee wóor na ko ne bu koy def moom du génne masiyu te mën yi du ci génne dara du ci génn, su boobaa sib nañ mu def ko. waaye bu fekkee moom xamul wóoluwul boppam mën na koo def dara génn ci, su boobaa sax dafa xaraam. waaw moo tax bu xamee ne dana ca mucc dañ koo sib, waaye bu fekkee du ca mucc wala xamul ne du ca mucc, su boobaa dafa xaraam. lu mat a bàyyi xel lu demee ni ki fóonante, raayante wala yu mel noonu. bu ñaareel ba ci yi nga xam ne dañ koo sib mooy mos dara ba xam saf na wala saful, nga mos ko yàbbi ko, mos googu nga koy mos di ko yàbbi dañ koo sib. bu jàllee nag da ngay fay bés. hakaza demee ni ki mos xorom wala yu mel noonu. bu fekkee jàll na kon su boobaa day fay bés, bu fekkee tayul jàll ka. waaye bu fekkee nag moo tey jàllale ko, su boobaa day fay waaye day kafaara. bu ñetteel ba ci yi nga xam ne dañ koo sib mooy li ñuy tuddee nàmputalu. nee nañ façon fajin la boo xam ne làkkat yi ñoom ñoo koy def ngir génne deret ju dee ji nekk ci biir yaramu nit ki. seeni façon lañ koy defee. arab yi aussi daan nañ ko def. kooku su fekkee ku feebar la te xamul ndax dana ci mucc wala du ci mucc, yaakaar na ne buñ ko defee daal dana miir, dootul amati kàttan pour woor, su boobaa sib nañ mu def ko. waaye bu fekkee nag xamul ndax dana ci bu fekkee mi ngi sikk sàkk ba xam dana ci mucc wala du ci mucc, su boobaa lañ ko sib. waaye bu fekkee nag xamul ndax dana ci mucc wala du ci mucc, su boobaa dafa xaraam. waaye bu fekkee wóor na ko ne moom dana ci mucc te dara du ko jot, su boobaa moom kenn sibatu ko. bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib mooy ñi nga xam ne dañuy def weer bu nekk ñu woor ci ñetti fan. ñetti fan yooyu sib nañ ñu limité ko ci ayaamul biit. ayaamul biit mooy 13e jour, 14e jour ak 15e jour ci weeru olof bu nekk. loolu la ñuy tuddee ayaamul biit. kooku nga jagleel ko di ko woor, maanaam weer bu nekk rek nga woor ñetti fan yooyu nga jagleel ko di ko woor, dañ koo sib. bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib aussi mooy nga woor ba koor gi jeex nga jokkale ko ak juróom benn fan ci weeru shawwal. waaw wala nga di ko woor di ko fésal. lan moo tax ñu sib ko nag? dañuy bañ ñi nga xam ne xamuñu yaakaar ne lii ci koor gi la bokk fekk bokku ci. waaw ndax bu fekkee da nga koy def di ko fésal, rawatina koo xam ne ku xam la, boroom xam-xam la, wala koo xam ne kuñ xamee sellal ci wàllu diine la, ñi koy xool mën nañoo yaakaar ne lii dafa war fekk warul, dañ koo sopp rek. moo tax imaam Malik moom sib ñu jokkale ko ak koor gi, donte nag koor ga am na ngëneel lool. bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa am bor ci koor gi ba pare muy def kooru naafila. yaa ngi am bor ci koor gi fayagoo ko ba pare di wooru naafila. balaa ngay naafila say farata day mat ba pare, farata moo war a jiitu naafila. kooku kon jëfam jooju bu fekkee def na loo xam ne dañ koo sib. bokk na ci liñ sib mooy woor bés boo xam ne dañ koy sikki sàkk
ngir wóoral ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. bis bu ñuy sikk sàkk wax nañ ko mooy buñ ne tey la 29 ñu séntu weer bi gisuñ ko, suba la 30 nga dem woor 30 bi, kooku def nga luñ sib. ak ça bu fekkee danga caa jublu nag wóoral daal daan ne daal comme tey la 30 daal bàyyil ma woor ko rek ngir mu bokk ci koor gi ak yu mel noonu. bokk na ci yi ñu sib ci koor mooy def parfum. parfum nag yàqul koor waaye dañ koo sib. niki noonu lan moo tax ñu sib ko, ñu ne mën na yëngal ay bànneexu doom aadama, xeetu parfum bu neex bi, te koor nag day dàq bànneexu bakkan moo tax. waaye ki nga xam ne nag dafa woor ba pare di def li ñuy wax li'tikaaf, façon jaamu yàlla la bu ñuy def te gën koo sopp nag ci weeru koor, rawatina fukki fan yu mujj yi nga xam ne ku koy def du dem këram, ci jàkka ji la koy defee. xam naa bu waxtu wi yaatoo incha allah danañ ci ñëw ci yeneen waxtaan yi wala dineen jëmmi jamono. waaye façon boobu ku koy def doo kii waruloo maanaam si buñ ci yow nga parfum doonte yaa ngi ci weeru koor hakaza, ndax boo fa nekkee doo gis bu sa xel demee ci bànneex it doo gis maanaam foo ko sotti, maanaam bànneex boobu du am sens. kon loolu mooy yi nga xam ne dañ koo sib ci koor. luñ sib nag mooy loo xam ne boo ko defee yàqul jëf ja ngay def, xaraamul, waaye boo ko bàyyee tamit moo gën, dalay yokk tuyaaba, waaye boo ko defee yàqul jëf ja. hakaza mu mel ni kon mooy contraire luñ sopp. luñ sopp mooy loo xam ne boo ko defee tuyaaba ji day yokk, waaye boo ko bàyyee tamit doo ci am bàkkaar. kon ñu ñëw ci li nga xam ne dafa xaraam ci koor. lu xaraam mooy loo xam ne boo ko defee jëf jëñ la sant ñu ne la lii daf caa xaraam, boo ko defee jëf ja yàqu. wala ñu ne nangam dafa xaraam mooy loo xam ne boo ko defee yàlla mbugal la ci, boo ko bàyyee yàlla fay la ci. xaraam na woor bésu ñaari feet yi, mooy bésu korite ak bésu tabaski, moo xam danga koo woor ngir fay koor wala nga bëgg koo def naafila, kooku daganul nga woor ko. kon jullit saa bu déggee ñu ne weer bi feeñ na ci ay suuf yu suur, bu wooree bésu korite su boobaa bés booba maanaam def na lu xaraam. niki noonu tamit woor ñaari fan yi nga xam ne dafa topp ci tabaski. xam nga tabaski ñetti fan la, jour bu njëkk bi mooy bés premier jour bi, bu jàllee ñaari fan yi ci topp boo ko wooree def nga lu xaraam. ak sa niki noonu tamit am na nag kuñ ci seetee mooy koo xam ne dafa nekk di aj ci màkk te def façon aj bu ñuy def tamattu, bu ñuy tuddee tamattu, te amul hadiyu bu mu rey, kooku dagan na mu woor ñaari fan yooyu. hakaza bokk na ci li nga xam ne dafa xaraam woor ñaari fan yu tegaloo yoo xam ne maanaam tàqale woo ko, ñoo woor ñaari fan yu tegaloo wala lu ko ëpp, nga xam ne continuité nga ko def te naafila kese la, kooku am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañ loolu dafa xaraam. bokk na ci li xaraam jigéen joo xam ne boroom këram da koo soxla mu naan ko dama woor, kooku dafa xaraam de. bu fekkee ba muy woor amul ndigalu boroom këram te koor ga nekkul kooru farata, bu dee kooru farata la moom laajul ndigalu boroom këram. su fekkee kooru farata du kooru farata, kooru naafila la, il faut mu am ndigalu boroom këram, ndax saa bu ko soxlaa rek da koo war a jot. su boobaa jëkkër ji am na droit yàq koor ga ci sëy ak moom, ndax sëy moom day yàq koor. bokk na ci li nga xam ne day yàq koor mooy nga dog fekk yaa ngi sikk sàkk ba xam jant bi sona wala jant bi sowul ba pare nga dog. waxuñ nag bu fekkee da nga juum yaakaar na jant bi sona nga juum dog. hakaza ni ki noonu tamit yaa ngi sikk sàkk ba xam fajar jot na wala fajar jotut nga daal di xëdd, yooyu dafa nekk loo xam ne dafa xaraam ci ki woor mu daal di koy def. kon loolu moo nekkoon waxtaanu tey bi yi nga xam ne dañ ko sib ci koor, te mooy yi nga xam ne boo ko defee sa koor yàquwul waaye nga ñàkk koo def moo gën, ak yi nga xam ne boo ko defee moom def nga lu xaraam, am nga bàkkaar ca def ga.
di leen sant di leen gërëm bu baax ci topp gi ngeen ñuy topp ci Siraj TV di rafetlu commentaire yi bu baax di nuyu Cheikh Abdoulaye Faye ak Tidiane suñu papa Lamine Thiam di nuyu mboolem suñuy internet yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu